Voilà ba tey rek mbokk yi ñu ngi fii rek Cité Gabon ci oustaz Abdoulaye Sène moom mi nga xamante nag kenn dootu ko présenté comme ni ñu ko waxee léegi rek ci njëlbeenu kàddu yi ci wàllu faj rawat na nag yenn jàngoro yi nga xamante ne ñu ngi lëmbe ci àdduna bi di faagal doomi aadama ñi war waxtaan ci siti siti nag nekk lu doy waar dañ koy déggee nu ne lu ne dañ ko ciy dégg ci publicité yi ci rajo yi mbedd yi te mu sonal nit ñi lool tey nag yaakaar naa fii mooy daj dëpp gi bu ñu duggoo ci waxtaan boobu kon ku nekk yaakaar naa dañ ci jëriñu oustaz ñu ngi lay nuyuwaat bu baax. waaleykum salaam wa rahmatullahi aydan Abdoulaye Salam Sène Salam TV ñu ngi lay nuyuwaat di la ziar bu baax di nuyoo ko ziar mbokk ñuy seetaan ci réew mi fii ak ci bitim réew mu mel ni incha allahu dañ lay dégloo ñu koy waxtaan bi première question bi. jërëjëf oustaz lan mooy siti voilà tur yi bëri na trop. macha allah muy lu am solo. lan mooy toppum siti. sànq rek ñu doon waxtaan ma ne ko mag ñu njëkk ñi dañ ko daan tuddee toppum seet yi toppum seet yi maanaam nit ki da ko mën a wal doomam jooju wal ko doomam muy seetam kon day wallante mën na wallante gis nga ni ñu ko doon waxee sànq ci hémorroïde nga xam ne famille da koy am noonu la demee ci toppum siti su toppum siti nag mooy seen ndey ñoom ñëpp nag waaw feebar yu bëri toppum siti mooy seen ndey moo tax ndox la doon boo xam ne day ne ci biir yaram ku ne man koo am nag mu am ñoo xam ne seen dañoo tarle lool moo tax ñu ne ko ndoxum siti ñu ne ñun de ndoxum siti la ndax man ko wàll encore say seti sitaat ndoxum siti ba tey ñu ne déedéet toppum siti kon feebar la bu am doole ci réew mi sax maanaam wala feebar bu siiw la boo xam ne xam nañ lu muy yàq bari na Abdoulaye Salam bëriwaat na koo xam ne day avorté jigéen yoo xam ne day avorté jàpp ni leneen la ko def lu dul toppum siti la amee nga xam ni butit bi tàngaay boo xam ne dara mënu fa taxaw lu fa ne da koy génnee léegi dagage ku mu génn da koy làkk dagage ku mu génn bëriwaat na ñoo xam ne dañuy toog seen énervé wu fekk tàngaayu yaram bi moo leen déranger seen yaram day tànk yu ruux bët yi xesen am ñoo xam ne maanaam uyuma seen sakarate sexe bi dañ koy xesen bëri na yaakaar naa mën nañ ci wax dara moo tax ñu ne la daanaka mën nañu mooy ndeyu feebar yu bëri mooy ndeyu hémorroïde mooy ndey yooyu yëpp nag ñu wax moom toppum siti ndax mën nañ wax lan moo koy indi ci doomu aadama. waaw lan moo koy yokk ndax dañuy daanaka nit ku ko amul jafe na lool waaye nag lu ci mel ni ñooñu sant fay nga xam ni gerte gu ñor dañ ko bëgg lool ñaare da koy indi waaw da koy yokk da koy yokk lañuy wax toujours waaye itam am na façon jën yoo xam ni da koy yokk mais nag xam nga comme ni ma ko waxee sànq dina gis koo xam ne day lekk gerte bu ñorut tout le temps te du ko def dara gis koo xam ne su ko defee ñaari fan ñett nga gis mu commencé am problème kon moo tax ma ne la degré yi dañoo wute am ñoo xam ne seen bés dafa fës seen biir ba pare loolu laal tuuti lu mu laal rek loo xam ne méngoowul ak la mu war a lekk rek day daal di déclencher génn moo xam jën la moo xam maanaam nu mu tudd gerte yooyu la yooyu yëpp da koy yëngal même saabu yii nii am na ci saabu yoo xam ne soo koy sangoo su yàggee rek mën na la commencé yaram yi xesen te fekk moo koy yokk am na ci savon yi loolu yëpp da koy kii. mu mel ni da ngay gis muy manifesté wu ci nit ñi lu bëri. ñii seen weey tànk yi wala loxo yi. waaw su demee ba fees nag su demee ba fees dangay gis mu commencé nag di xool ban yoon la mën a génn fu gën a oyof ñaar def fay jaar waaw fu gën a oyof mu gis nag léegi comme weey yi dafa soo xoolee nii soo bësee na gis deret bi nu muy kiyee léegi foofu day xaw oyof mu rëy foofu wowal ko am na ñoo xam ne day wowal seen tuñ même waaw am ñoo xam ne day dagg day xar seen tànk yi maanaam même su la seddaay sax seen tànk day xar rek to fekk toppum siti ñenn ñi seen loxo yi ngay gis nu mu ñagase mel ni su la joxee loxo sax daanaka da ngay sa yaram day daw day xaw di waar am ñoo xam dafa génne ay picc seen yaram am ñoo xam ay góom la def seen yaram bari na. ndax aussi mën na def effet ci bët doomu aadama. ci bët waaw
am ñoo xam ne bu ci day xesen ba su da ngay toxoñ boobu te di xonq cuur te fekk toxum siti la waaw da koy def toxum siti day tayalloo sax nit koo xam dafa dem ba day tayal ndax mën a dem ba indi la problème mu kii ndax su feesee ci yaram yi xesen bët bu set mais da ngay dem ba dootoo nekk day changer sa affaire tout yàq yaram yi xam nga gis koo xam ne woon ne fii dafa mel ay heure fekk moom la dafa am loolu nag su fekkee dafa am il faut nit ki day otandiku lekk yooyu ñu wax lu mel ni jën lu mel ni gerte gu ñor xeet yi demee noonu mel ni yenn saabu yi di ko sangoo xam nga yu bëree bëri su ko defee rek incha allahu mu def ci traitement boo xam ne ñun moom dañ koy faj ci kanam suñu bopp. nee naa leen garab yi maanaam feebar yi mooy li nga njëkk a laaj ci sànq hémorroïde toxum siti nerf sciatique ak lu xew ak prostate yooyu moom nanguwuma ne kenn mën na ma ci. nanguwuma ko. ñu gis toxum siti boobu bokk bëri na ay maaman te bëri na itam nit ku wax ne naan naa ci garab ba sonn dem naa ci fii ba sonn def naa ci lii ba sonn. waaw jërëjëf xam naa nag du mën a ñooñu mënuñ wala yooyu donte loolu tax laa jóg li la tax a jóg mooy pour leeral. ndax dina am composement boo xam ni mën naa ko jox kii mu am toxum siti mu naan ko ba sonn du def benn effet ma jox ko beneen bi rek mu déclenché te fekk bii nii fajee naa ci fajetewaat ay yoon mais ma jox ko méngoowul ak kii am ma jox ko beneen kii composement bi rek mu commencé une semaine rek mu commencé wér day am ñooñu itam mën na am dañu am benn composement boo xam ne rek xëy na ku ñëw daal mën nañ lay jox. maanaam tur bi benn la waaye nag melokaan bi ci yaram nit ki moo dul benn. waaw loolu am na mais nag itam comme li nga wax moom laa bëgg a leeral nii moo tax ma ne la am na ñoo xam ne mën na ñëw nga jox ko fekk degré feebar bi maanaam composement bi nga wax day am fu feebar bi toll foofu la aay mais am na fu feebar bi toll doo ci mën a ci dara comprendre nga moom di wax léeg-léeg feebar dina dem bu fees ci yaram yi nga xam ne soo ko defee li automatiquement rek day dégagé wu ak doole mais fekkee signe la def ak lii du ci mën dara ndax àggagul foo xam ne war na ko mën a traité loolu day am ci kii bi nu mu tëti ci traitement bi waaye itam traité yi itam comme ni nga ko waxee bokkuñ nit ci bokkuñ traité bokkuñ léeg-léeg mën nga kii mën naa am hémorroïde nga faje ko kii ñëw nga faje ko keneen ñëw même hémorroïde bi wala même toxum siti bi te doo ko mën a faje kii ndax comme ni nga ko wax sànq traité yi bokkuñ tolluwaay la néew na ma dégg nit ku taxaw ne mën naa ko faj yow nga ne yow mën nga faj ndoxum siti da nga koy dindi ba mu set ci yaramu nit ki. waaw dama koy faj bala doon génn dootul génn xam nga soo dem mën wax wala tension dama la wax man xawma ko manuma ko du ma ci teg la kenn suukar xawma ko manuma ko am na yu ma ci xam mais du ma ko liggéey ndax càmbaruma ko ba mu leer ni war naa ko mën a jël nit en tant que feebar ak nu mu méttee nit ki feebar ñëw ci yow nga dugg ci détails yu kenn xamul non du ma ko def lu ma ne waaw rek wax day fekk waaw ba pare man ci am ay bëri ñoo xam ni yàlla dogal na ñu jaaral na ko lu mel ni ay tension xamuñ ko lu mel ni ay jalis xamuñ ko mënuñ ko lu mel ni ay suukar duñ ko jege diabète daal waaw yooyu duñ ko jege diabète xeeti deme yooyu kon nit am na si ndoxum siti ñëw ci yow nga saafara ko bari na xamuñu bari leen jaaxal mooy rab bi dañuy jàpp ni man wanu rab rek laay kii mais man dafa am na ci lu ma doon liggéey avant rab ren dama ko jàng ren du caagi dama toog ñu ne ma wala boog ñu ne garab na nga mën a déedéet dafa am soo xoolee ci photo yi dañ ko gis nga sama kii dañuy dem jàng reen bi ak bii lii ak lii lay faj mais su tollee jamono yii fii la gën a gaawee feebar su tolloo fii reen bi moo ci gën a gaaw moo tax il faut ngay laaj léeg-léeg client bi ñëw ci yow noo ko yëgee mu ne guddi daal nanga ma nangam déglu bu mu wax ba pare su ko defee nga doo ko jóg na xool composement bi ñu koy def waaye ku ñëw ne kat ay góom la toxum siti ay góom la nga ne ko am bii la su ñëwee man kat yaram yi mooy tàng nga ne ko bii la su ñëwee nga ne ko bii la rek maanaam bu ne daal benn kii déedéet ñun duñu liggéey noonu bu ci nekk dañ lay laaj ba xam noo koy yëgee dangay consulter voilà suñu léegi ñii nga ko yëgee ñoo xam ne kon composement bii lañ la war a jox mais du caagin ku ñëw rek comme même composement fu degré bi bu génn la nangam ak yaram yi tàng ak bot yi xese nag kii
no piir yi sax da koy def donte nag tension na ko def mais toppum siti sax da koy def waaw kon ñu ne bon toppum siti mën na dem ba yàq ngóora wala boog wàññi kattan comme moo tax man la hémorroïde toppum siti mii mooy yaay jël ñoo yëpp ci car la ci toppum siti rek hémorroïde car la ci toppum siti waaw moo ne di yebal lépp nag lii yàq fii moom mu feeti fii di yàq fii baraan yoo xam ne naan problème mu tànk yu bëri nga gis di ci am yoo xam ni toppum siti la mais su dee toppum siti ñaare métit bi day ruux rawat na suuf tànk yi mais su dee hémorroïde la métit hémorroïde bi moo ko jàpp ba tànk yi métti day xaw nagam tànk yi day nagam ñii mais su dee toppum siti la tànk yi métit day ruux day mel luy jàmm léeg-léeg mu xesen ci suuf tànk mu bëgg ko xesen léegi day tànk jël day bugg a ndoxum galaas sax kii nu mu tëddi dugal ci tànk yi man a tànk yaram ba dëgg jéggi dayoo ndax man am na durée pour faj bi comme ni nga waxee ci hémorroïde bi 30 jours laa koy faj xam nga tax damay utal nit ki ak koo xam ne damay wóor ne li ma bëgg a faj dinaa ko ci faj koo xam ne dama def li ma war a def ba 30 jours yi mat te gis naa ni yëpp maanaam yéegatul wàccut ndax noonu la dama lay bàyyi bañ laa téye rek abadan ma bàyyi la nga dem labbi feneen moo tax dafa am kii yoo xam ne fa laa ko taxawal nga xam ne su fekkee da ngaa ñëw une semaine bi itam nga gis ni lépp wàcc na man maay bëgg nga continuer ko ba lépp jeex ci yaram bi. lépp jeex ci yaram bi. léegi nga xam ne su ma demee ba 1 mois damay xam ne su dee mën naa ci dara dinaa xam su dee mënuma ci dara dinaa xam ndax nag xam nga lu ñuy bàyyi itam mooy gis nga ñaankat da ci am ñoo xam ne dañoo ñàkk fayda ba gars yi ñu di kalli lu ne day gis koo xam ne dafa dem hôpital jënd ay nangami junni ordonnance naan ba sonn da ko jëriñ dara xam nga te dem hôpital di ko kii mais da ngay gis kenn ku ñëw nga jox ko butéel rek mu commencé naan pare man de saa yi dem naa fee nangam dem naa fari garab da ngay faju da ngay toog xaar faju di def ndànk di seetlu yaram bi lan nga doon yëg est-ce que ba léegi yaa ngi ko yëg su dee mu ngi gën a yokku nag nga def ko muy gën a yokku ne tekki nag xolaat beneen buntu loolu d'accord naa si waaye bëgg ñëw tey wër tey dara dootul métti tey loolu fan la am en tout cas da ngay gis hôpital sax nag feebar boo xam ne dañ ci ay lool waaye du tey am nañ morgue boo xam ne mu ngi seen wet pour lan xam nañ yàllaay wéral dañuy opéré nit mu daal di échec yóbbu ci morgue en tout cas mën nañ seen liggéey de ñu nekk feebaru ndee kenn mënu koo faj am na yoo xam ne noonu la demee moo tax ñun amuñ benn problème ci yooyu ndax nit day ñëw ne wax dëgg yàlla wér naa léeg-léeg itam nit ñëw na la ba léegi daal affaire bi des na tuuti nga ne ko àllee continuer léeg nit ñëw sax nag ma continuer mu 2 mois mu doog a jeex ci moom même rab bi léeg nit ñëw fi 4 fois ma gis ne des na tuuti arrêté na mais gis am na boo fi fekk sànq en tout cas gis nga rab bi dama ne woon daa 5 jours damaa bëgg a ñëw rek tuub ci yow nii mais daanootul defatul dara looloo ko indi woon voilà ñu ngi lay jaajëfal léegi dañuy tëj rek ci wàllu nerf sciatique li ci ëpp dañuy gis ne dañuy hôpital dañuy opérer yu demee noonu yow bokk na ci say mbir aussi ci wàllu nerf suñu borom dogal na nerf sciatique léeg-léeg ñu am ko ba ñu war koo opérer waaw ñu koy opérer moom la seer di wax suñu jumul tif waaw moom tifal boo xam day dox ci yaram yi day toog ci neer yi am na ci koo xam ne ñu ngi dëkkoon Jurbel dem ba ñu war ko opérer ma ne ko noonu nañ ma may léegi ma def ko traitement 2 semaines man ma la ma yëgoon yëgatul ba booy commencé contre du bët waaye am na ren boo xam dinaa ko may gars yi rek la ci des nag du ma ko kii mooy reenu cox am na reen bu ñuy wax reenu cox ak reenu sump ak reenu mbàcca coor ak reenu gën di dëkk mu des ñaari reen kenn mënu leen gaaw dara gën leen gaaw ci nerf sciatique reenu cox ak reenu mbàcca coor ak reenu sump ak reenu gën gi dëkk voilà yéen ñi déglu xam naa ne ngeen ñu jàkkaarloog moom mooy gën a yomb ci yéen te mooy gën a gaaw voilà ndax xam naa ne moom dem wuti ko dina xaw a jafe lool Oustaz Abdoulaye boobu encore daa bokk ci feebar yi sonal ñu bëri jamono ji non xam nga ñun moom loolu yàlla dafa dogaloon ñu jàngoon ko rek ñu reen yi de
soo ko jëfandikoo rek nesiyaati bi mu tabarakallah ñu jàng ko am reen yi xam mais wax dëgg yàlla ñu ngi ci sant suñu borom bu baax ñun nag ay taalibe lañ yoo xam ni mënuñ dañuy ñaan yàlla njabar pour muy leer ay jullit lañ yoo xam ne dañuy ñaan suñu borom rek ci ñaan la ñu sax ci la ñu ne boole ko di sellal nag di jaam suñu borom saa su ne di ko ñaan itam aajo yëpp di faj waaye du ñu ne ñu na déedéet ñu na mu suñu borom dong mooy faj aajo yi képp koo xam ne dangaa jàpp ni man may faj aajo yi soo ñëwee mu faju te jiitaloo suñu borom bul ñëw man kat suñu borom dong laay ñaan lii xam-xam la waaye man nag waxoon naa la suñu borom kon lii yëpp suñ ko waxee itam wala nga def ko wala lañ la expliqué itam gisoo ci te nga xam ni def nañ la ñu war a def nee naa la docteur dina faral di faji feebar yu bëree bëri nit ñëw mu échec loolu la suñu borom dogal nit ki kon bu ñu gondi dara nañ xam ne ay jaam dong lañ bañ a guddal sikkim di wane ni man na nga man di wax loo xam ne kenn xamul comme ni ko gars yi waxee ci réseaux sociaux yi man ànduma ci ay jaamu yàlla dong lañ nag lu ñu xamul xamuñ ko lu ñu xam nag nañ sañ nañ cee leeral lu ñu ci xam keneen ku ñu seet féete kaw itam ba tey su ñëwee leeral rek ñu xam ne noonu la àdduna demee waaye du ñu sos lu ñu fi wax day fekk lu ñu xam la di ko liggéey mu wér nit ñi dañ fiy ñëw di ci yëg seen bopp macha allah loolu rek la ku mu doy nag ba tey ñëw ku mu doyul xool fa la day loolu rek la loolu dong la. Oustaz ñu ngi lay jaajëfal bu baax yan conseils yi ngay jox ñu lay déglu comme saa su ne ni ñu koy defee rek ngir ñu mën a wartandiku yenn ni jafe-jafe ci wér gu yaram. nit ku nekk war nga man di xool sa yaram lu ma laaj fekkee soo lekkee lii da lay indil problème da ngaa amee estomac nga utali ko lool waaye nag ñu di la traité feebar la feebar bi bañ toujours moom ngay dundee. Oustaz da ngay faj wàllu estomac wala. estomac fooruma ci de du ma ci waaje. waaw mais am nga li nga ci xam. am na lu ma ci xam waaw mais du ma ci waaje quoi. voilà am na lu ma ci xam kon xam naa yaa ngi ca kuur yooyu. waaw xam nga maa ngi koy jàng man damay jàng ba léegi mais dafa am yoo xam ne maa ngi ci di ci gis mais dafa am man damay bëgg su ma ne nangam rek day fekk moom téye naa ko waaw mais su ma téye lu ma déggee dama naa am na lu ma ci xam rek moo tax daanaka du ma ko traité kenn daana ko wax donc te maa ngi ciy gis na kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax. voilà Abdoulaye Salam yow itam ñu ngi lay jaajëfal di suñu wëllëre di seen bu am solo boo xam ne muy Salam TV muy seen boo xam ne daanaka ñëpp wax ko xam léegi ci seen yar ak seen teggin waaye ak setal ndax lu am solo la seen yi bëri nañ lool nag ñun façon bu ne lañu gis waaye dañuy bëgg lépp loo xam ni dañ koy dox ci lu mel ni ci anam gii rek mu leer nañ waaye ànd ak teggin yoo xam ne kilifa gu ne da koy mën a déglu man ciy jëre ay njëriñ bañ a doon loo xam ne rek na tasaaroo rek te lay tasaaroo amul njëriñ amul sens day xejjali day yàq loolu taxul ñuy wax daanaka lu mel nii maanaam télévision ndax télévision laa ko jàppee man damay loolu laa ñaan yàlla kon jaajëfal nañ leen bu wër di ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu kattanal leen tawfiqal bu jaay rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam kon mbokk yi ñuy seetaan ci réew mi ci bitim réew ci fii ci Salam TV ñu nekk fii Tëngéej Cité Gabon suñu numéro di 77 112 27 tudd Ablaye Sène soppee Sëñ Samba yi ñoo leen doon defal waxtaan bi am solo jooju waaxi baax na alhamdulillahi rabbil alamin asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf.